Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV, lu doy waar lu méttee métti loolee nga xamante ni ku ko dégg sa xol daal di fees moo dal ko kee nga xam ne moo di Cheikh Amar ma nga xam ne moo ñàkk ko kee nga xamante ni moo di waajuram wu jigéen moom la ñu daal di tàgge léegi di ñu xamal ni dafa daal di génn àdduna muy yaay ci ko kee nga xam ne moo di Cheikh Amar. Sénégalais yëpp ko déggandoo looloo nga xamante ni moo dal ci kaw moom moomee nga xam ne moo di Cheikh Amar nekk ku ràññeeku lool rawatina ci yoon wi nga xamante ni moo di yoonu murit mu ñàkk ko kee nga xam ne moo di waajuram wu jigéen gannaaw feebar ba nga xamante ni defoon na ko ci at yi ni génn ko kee nga xamante ni daal mooy waajuru jigéen ko kee nga xam ne moo di Cheikh Amar moo daal di génn àdduna wallaahu akbar lu metti waaye tam naqar ak tiis daal di dal ci kawam moom Cheikh Amar moomee nga xamante ni dafa bokk ci jëm yi nga xam ne dafa ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ñàkk ko kee nga xam ne moo di waajuram wu jigéen sénégalais yëpp a ngi koy jàll waaye ñëpp a ngi koy masaw mu nekk lu méttee métti daal di dal ci kawam Cheikh Amar ma nga xam ne ñàkk na ko kee nga xam ne moo di waajuram wu jigéen wi daal sénégalais yëpp a ngi koy masaw ba noppi tam di ñaan yàlla daal di koy xaree àjjana mu nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi waaye tam ràññeeku lool ci yoon wi nga xamante ni moo di yoonu murit mu ñàkk ki nga xam ne moo di yaayam sénégalais yi ngi koy jaal waaye tam képp koo xamante ne ab influenceur nga nekk ci réewum Sénégal yaa ngi koy jaal moom Cheikh Amar ma nga xam ne ñàkk ga mu ñàkk ko kee nga xam ne moo di waajuram mu jigéen metti na lool ba sénégalais yëpp a ko déggandoo mu nekk naqar ak tiis gu dal ci kawam Cheikh Amar nekk ku ràññeeku lool ñëpp a ngi koy jaal ko kee nga xam ne moo di waajuram mu jigéen massa Cheikh Amar lay daal di dégg waaye tam ñëpp a ngi ko koy jaal naan kan si gindi gaale wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yaata rayal bi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawmi al-muqaffa al-mushaffa'u arani idha ma ji'tu yawman muhammadan تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين